suñu mbokk téléspectateur ak téléspectatrice Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am kontaan ak mbégte tey ji jàkkaarloo seen émission li si biir may nuyu kilifa diine yeeg aada yi tey ñaan yàlla ñi caabi féete ginnaaw ak ñi nekk si lan hôpital ku si nekk yàlla na yàlla delloo sa sago yërëmal ni suñu waay doo yàlla mi am jàmm yàlla na yàlla def la jàmm si sunum réew may nuyu Absa Salim mu bokkal plateau bi. soxna Adjana fay naa la maa ngi nuyu suñu mbokk internet yooyu seetaan Oxy7 TV télé bi ne ci biir banlieue bi dinañ woon lépp lu ndaw yi mi am soxal ñu koy anam mi gën a leeree di nuyu suñu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal suñu wayda du ñuy jiitu yàlla xalal leen àjjana ci darajaay Muhammad yàlla jàmm sax Sénégal. amiin yal na yàlla jàmm sax Sénégal yàlla mi am jàmm yal na yàlla defal jàmm tey suñu émission li si biir nag soxna Absa Saliou thème bi di chantage. chantage nag soo ko déggee may maanaam ni koo xamante ne danga koy sant dara mu war la kaa defar mu ne danga may defaral li ma soog laa defaral leen mu nekk loo xamante ne bërëb yëpp lañ koy gisee muy si kër yi di si mbedd bi rawatina nag si place liggéeyukaay yi chantage lan nga sa xam Absa Saliou. soxna Adjana chantage moom bëri na ci àdduna bi léegi jamono ji léegi nit ñi defatul dara ngir dara ci jamono ji ñu toll nii ci bërëb liggéeyukaay yi kër yi fépp ndax nit ñi léegi seen soxla yi ci boppam ñoo leen mag danga am soxla sax wala nga am benn problème nga gis nit dimbali la ci wala mu jàppale la ci da lay bëgg di lay chantage pour defal la nangam jox ma sa bopp wala ma defal la lii wala jox ma lii ma def xam nga wax ji moom nañ ko wax ci mu dee rek des fois da ngay uti liggéey gàddu sa jàng ba gàddu sa diplôme wala uti liggéey boo demee dañ lay chantage defal ma lii boo ma defal lii ma defal lii te nga xam ne kii métier bi mu yor nii boo ci bénéfice woo yow sa projet dina mën a développé di nga gis réussite sa entreprise mais yow doo xool yow sa bëgg-bëgg la ngay jiital mu nekk loo xamante ne bëgg-bëgg rek ngay jiite ñenn ñi parfois moom la ñuy naan égoïste parce que daa am doomu aadama yoo xamante ne dañuy jiite seen bëgg-bëgg ba duñu xool li jaadu dangay xool même si sa biir kër sax wala entre mbokk nit ki da lay mën a jàppale dara day naan mën naa laa jàppale de mais day wér ba finalement ñenn ñi waxu kaf sax lañ koy jële ba day dem ba doon dëgg si ñoom mën naa la jàppale si dara mais balaa ma lay jàppale si dara il faut nga defaral ma lii ba pare mu nekk loo xamante ne loolu yëpp mën nañ ko comprendre si biir mbokk la wante li gën a metti mooy yow nga toll si jafe-jafe jaaxle ginnaaw yàlla nga am si ki nga yaakaar na kooku dina la mën a jàppale nga dem si moom pour wax ko mu jàppale la mu lay chantage mun naa la jàppale am naa situation bi am naa moyen wala am naa reconnaissance mais pour ma jàppale la foog nga def lii soxna Adjana nit ñu bëri ñu ngi jaay seen ngor ci lu mu demee noonu ndax da ngay nekk sa yaay mu feebar mbokk ñëwul kenn fekk siwu la ci mu ñu bind nga dem hôpital ñu bind la ordonnance yoo xam ne yow tey jii yaa ngi ne ngay 500 boo ndékkee wala 500 boo añee ñu bind la ordonnance 100 000 250 000 doo am fenn foo ko fayee nga yaakaar nit dem ne ko dama bëggoon tey nga jënd ma ordonnance sama yaay bi nangam danaa la su ma tëddee yow pare mën naa faj sa yaay wala su ma la defee nii mën naa leen yor mu nekk loo xam ne nit ñi defatu ngir yàlla tax dañuy def ngir seen propre bonheur maanaam ñoom dañuy def ñoom satisfaire seen besoin après pare nañ ci bàyyi la nga dem te jamono ji ñun ay joomu julli leen ñun ñëpp ñoo bokk am ca yàlla nit ki bu amee trop danga ko war a jàppale ñu xam ne lañu yor noonu yàlla mayul leen ko daf leen ko dénk pour ñu dimbale ci néew di doole yi bi yàlla bi muy jox alal nit chantage yu kenn bi muy dimbal doomu aadama amul kenn ku muy chantage demandul kenn sa ab yi dafa ñëw joxal lim lay jox cëral la sa wërsëg kon nag bu la dimbalee cëral la sa wërsëg danga war a jàppale doomu aadama sans autant nga chantage leen nekk loo am solo jàppale nit te yàlla rek a tax bañ see séentu gistal bañ see séentu fayonte rawatina chantage mu nekk lu am solo wante soxna Absa Saliou li nga wax nii rek am na ñoo xamante ne seetuñu ne yàllaay maye te yàlla lu mu leen jox da leen ko aal mayu leen ko mais en général li ma lay wax nii dangay gis nit ki dangay nekk ak sa mbokk mu war laa jàppale am na fu mu la mën a jàppale comme chaque fois dañuy naan doomu aadama yi yemuñu nit ki soo ko tànnee si di gis ko mu tànnee la si lee mais pour nga jàppale ko si loolu foog nga ne diw foog nga defaral ma li mais man damay xamul chantage bi pour lan la mun naa ñàkk wala munta ñàkk si diggante ay doomu aadama yoo war a mën a jàppalante xam nga nit ñi léegi dañoo dem ba dañoo bëgg accroche loo xam ne amul njëriñ yow sa koo xam ne sa deret la bu ñëwee nga war ko jàppale ko ngir yàlla tax ak deret bi ngeen bokk ndax mënoon na fa romb dem ci beneen jàmbur mu defal ko ndax bu demee ci jàmbur bu ko chantage yow am lépp lu ci xew lu ne rek sa ndodd lay ñëw ndaxte yow amoo leen loo ci plaindre ndax yow ci yow la njëkkee jàppale woo ko mu dem ci jàmbur chantage kon amoo benn droit te nit ki àdduna moom métti boo xam ne toll na foo xam ne nit ñi dañuy muñ ba sës li ma la wax rek
nga nekk ci kër sa yaay feebar nga xam ne kii su ma ko jàppalewul danga naan dangay obligé ne bàyyi ma joxe sama bopp nangam ndax li nga koy def ne yaa ngi koy def mais neexul la yaa ngi koy def malgré sa yaay tëdd na feebar mu ci diggante dee tamit damay jàpp ne man boo ma mënta dimbali ngir yàlla tax du ma joxe sama bopp damay toog xaar yàlla ndax yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp te yàlla dafay jaamam ku mu neex da koy jël yóbbu la man damay jàpp ne ñi ñuy santage noonu bu leen àdduna jëral bañ santage leen bañ joxe seen bopp wala ñu def seen ba ci liggéey nit ñi ne nangootuñ sax déposer liggéey ndax santage dangay dem jàng ba jël sa temps yi def ko ci jàng ba na yor sa diplôme war a dem liggéey ñu lay santage boo amul bras long ci poste liggéey jàppal ne balaa nga ciy dugg dañ la santage te jamono ji fu ne nii kon jaratu ñuy jàng wala jaratu ñuy ut dana tax boo demee ba yow jàng nga sa métier mën nga sa lépp war a ne ci poste bi war cee liggéey ñu lay santage ci poste boobu noonu te yow loolu bu ci li fa mën dërëm bu fu mënte génn ñaar dërëm bu fu mënte génn amal na ñoom ñooy la ciy ëppale ñoom amuñ ci intérêt ba tax ñu lay santage ki nga nekk ci kër gi mu ngi feebar nga war a faj ngir yàlla tax nit ñi def ngir yàlla tax am na ñuy def ngir yàlla tax mais am na ñoo xam ne balaa ñu lay mën a dimbali rek nang lañ jox seen bopp wala nga defal leen loo xam ne ñoom leneen luy échanger loo xam ne waaw leneen lu ñuy yaakaar loolu boobu dimbal am nekkatul dimbal nit boo nee ba koy dimbal di koy santage dimbal amatu fa échange la rek te loolu dafa bëri léegi soxna Adja loolu moo bëri ni ñu wax ko ñàkk koo wax bëri na ñoo xam ñu ngi koy dund te bëri na jeunes yoo xam ne sax nangatuñ déposé emploi ndax dañuy dem ñu ne kër boo xam ne ba ñëw ñu ne dañ dem ba jàppale ne promotion canapé lañ koy def bu nekkee góor la bu ñu la mënta santaat dañ lay bu nekkee góor la nga dem ci entreprise yoo xam jigéen la si jigéen dala koy proposé buñ la nobee nga bañ wala buñ la sant liyee nga bañ mën nañ la accueillir ba nga dugg ci biir sax buñ la santaat ñaar yoon nga bañ dañ lay dàq wala ñu jiñ la sàcc wala ñu jiñ la leneen am solo la soit dañ lay jiñ sàcc baa ñu jiñ la leneen mu nekk loo xamante ne lu am solo la tey ji thème santage yu nag lu tax ma andi ko mooy benn ndaw si la macha allah bu jàmbaare bi nga xamante ne daan fóot di fayeeku mais comme li ñuy wax à chaque fois rek feebar suy ñëw du tàggoo te n'importe quel moment la feebar di ñëw ak saabu ji ñuy tiim chaque fois di fóot eau de javel bi ñëpp xam nañ ne xeme la wéegu yaramam mayetu ko mu mujjee obligé arrêté fóot bi nga xamante ne moom la doon dundalee ay doomam parce que yàlla dafa def jëkkër dafa teel a génn àdduna macha allah bàyyi ko ñaari tuut tànk muy góorgóorlu di amal boppam di mënal boppam si biir fóot boobu mu siy am mu dem ba nga xamante ne bañ ko teree fóot situation mayetu ko ko léegi mu nekk famille boo xamante ne kër gu mag la wante famille léegi la yàlla xam doy na ndax bu njëkk ba lañ doon ne mbokk alalu yàlla la dañ daan jàppalante suturaalante wante léegi dangay nekk si biir famille sax yow miy néew doole dañ lay ber duñ la yëgal dara merci dañ lay ber tegee la côté xeeb la wala ñu jàppale la soutenir la boole la seen bopp diñ ko def moom chaque fois mu daan jàppante si loolu si problème boobu mu dem ba jamono ba nga xamante ne yenn saa nee na dañuy togg añ heure añ si jotee dañuy añ fekkee mi ngi nelaw mu wax ay doomam dañ koy siidee yee añ dañuy añ bàyyi ko su yeewoo fekk fa deset mu añ su fekkee fekk fa deset muy noonu ki nekkoon si koñ gi mu doon ko fóotal muy jaatigeem mu dem ba jëkkëru kooku li ñu naan parfois góor du seexlu ñu baal ma àq si kàddu bi ak ay góoram dem ba ne ko carrément man mun naa la jàppale comme mënatoo foofu sa wéegu yaram may na la ko wante jàppale bi lan la chantage la pour lan mu jox ko boppam parce que boo ma joxee sa bopp chaque mois mun naa la amal lii si salaire mu la koy joxe pour nga mun a yor sa bopp yor sa doom commencement bi nee na bañoon na ndax dignité mayu ko nangu ko woon si benn côté wante diggante ndey ak doom dafa jege ab sam moom si xol la sax premier jour bu doomam crisé asthmatique ndeysaan mu jaaxle gisoo ko sauvé te moom mii mag jaay sentir na parfois su feebaree lu muy sentir si metti ndeysaan xolam mayu ko mu seetaane noonu doomam donc dafa obligé si ñàkk pexem dem nangu loolu waa ji tëddax moom jox ko xaalis pour la moom mën a faj doomam mu dem ba nga xamante léegi da koy def obligatoire mais defu ko parce que dama ko bëgg sama coobareel noonu dama ko def ngir lan samay njaboot waaw loolu moom loolu version boobu moom lu métti la métti dama jàpp ne pas boobu noonu deful ngir yàlla tax moom dafa def yàlla amul bonheur am daal moom naa naf si bakkanam la topp ba war a def loolu man lu ma la wax rek dama ne la nit ñi defatuñ ngir yàlla tax yàlla da leen jox seen alal jo ñoom moom mënuñ ko seen bopp liggéey luñ tax ñu war a nekk millionnaire wala ñu nekk milliardaire yàlla moom mooy soob jaamam ne na lii laa lay def lii laa lay jox ñoom li ñu yor na yàlla leen ko def te bu ko neexoon tey yàlla jooju noonu mën na ko def 2 minutes mu nangu alal ji mu yor yëpp te du xam lan moo ko waral kooku nekk ci besoin mu war koo jàppale war a jàppale njabootam daf ci waroon jaamu yàlla gis nga jaamu yàlla dafa jege yàlla daf ñoo defal lu yomb loo xam ne ci àdduna te nit ñi dañ koy nax saaye nit mën nga jaamu yàlla si sa moromu jullit nit ki nekk ci besoin nga war koo jàppale taxawu ko mu feebar njabootam feebar nga war a jël njabootam googu jël ko en charge faj ko ndax yow doom ji ngay yor wala jabar ji ngay yor da ngay gis koo xam ne
am na jabaram am na lu dul jeex moom am lu dul jeex doom yi manqué wuñ dara kon aajowul muy ut alalam jooju doyatul ko dara la pension yi ngay am dangay dem xool que pauvre koo xam ne mënul dara nga jël li ngay am nga ko koy jox dañuy feebar nga dem ci hôpital yi faj ko jël sa temps def ko ci mais jox ma sa bopp yow koo xam ne dem na ba jur ba toog loolu la loo koy doyee boo ko xamee takk ko si yoon takk ko nga teg ko sa kër comme que xamee nga ko te genre yooyu duñ la takk dañ lay tardé rek uniquement pour xam loo woddoo ndax dañ non jiital dafa seen am bëgg-bëgg mag ñoo xam àdduna suñu dañoo paree yàlla bala da fa leen alak ci àdduna te xamuñ ko lu am solo la dafa am mag ñoo xam ne yàlla da leen alak ci àdduna te xamuñ ko dëgg dama la. yàlla baal nag mais nit boo demee ba nekk muskalaf bi jaaw am ay njaboot nga xam ne lii buñ ko defoon sama doom du la neex wala buñ ko defoon sama jigéen du ma neex nga koy def jigéeni jàmbur ndax kooku jigéeni jàmbur la ndax coono àdduna te moo ko jàpp ak méttiti àdduna ba mu dal waaye moom dafa waroon toog rek xaar yàlla gis nga fii lu dul yàlla rek du ne leen la yàlla rek moo fi nekk feebar boobu noonu tey kooku mën na tëdd ak moom jox ko alal ji doom ji yàlla mën na jël bakkanam wala mu bañ koo wëral ndax yàlla bëggul kuy mooy wala bëggul sobe wante soxna Absa Saliou ku si nekk rek yal na yàlla may nga ànd ak sa sago doomu aadama yi yemuñu li si yow du si man lu si man du si keneen am na ñenn ñoo xam te ne suñu tiitee jaaxle duñu xalaat parce que li ma la ko waxee rek doom si xol la sax nga sentir sa doom mi ngi def crise asthme mënul nooyi ñàkk nooyi boobu soit sans pompe du nooyi sa xolu jureen dafa fort mënoo koo seetaan xam nga parfois yaay mën na takk biiram si propre besoin am wante biiru doomam mënu koo takk si yenn surtout lu jëm si maru wéegu yaram man ku jigéen ki man duma ko blâmer ku góor ki laay blâmer parce que en général dama daan dégg ñenn ñi seen xam-xam ñu ne ku néew doole naafla la mun a jaamoo yàlla naafla lu muy def si lay jaamoo yàlla mooy asakam ne wante ki nga xamante ne dafa am alal kooku naaflam lenn la muy laan jàppale néewu doole yi nga xamante ne seen am demeewul noonu loolu laa la wax léegi dama ne la nit ñi am boo demee ba am xam na alal jee dooy toog dara wala am nga alal lu la yàlla suturloo gis nga nit lu la yàlla suturloo dafa yomb na nga mën a lekk ba suur naan ba màndi boo feebaree faju la ca des nga jàppale ca ña ko méditoo ndax ceeb bi ngay lekk ba mu des nga dem tuuti ju ko ci mbalit bi am na koo xam ne lekku naanu doomam a ngi toog ñuy fande am na ñoo xam bu ñu xëyee dañuy taal ci def ci ndox dëpp ko bàyyi ko noonu dem ba ngoon ñëwaat rien que pour sutural seen bopp yow nga dëkk ci kër goo xam ne étage la ca kaw yaa ngi lekk yaa ngi naan ceeb bu ñëwee nga tuur lu ñëw nga tuur te ka nga denda ca kër ga lekkul naanu kooku rek jaamu yàlla la ci moom li ngay jël alal ju ngay jël jaamu yàlla weer dee nga yëkkati 5 000 wala 10 000 na ko am jox sa jaboot loolu rek jaamu yàlla la am solo la mais nit ñi jaamootuñu yàlla dañuy jaay xaw ma naa fex xaw ma boo xëyee sañ si soo sa 3 morceaux julli di or di dugg fii njëkk ci jumaa ja te yow bu yàlla bu waxee tuuti boo jàddee koñ rek mooy yàlla yaa ngi def naka sa dul noonu loolu ban jaamu yàlla la am jaamu yàlla boo xam ne sa mbokku moroomu julli mu ngi dee xiif mu ngi dee feebar te yow yaa ngi yor sa batan yor fa fukk wala juróom gis nga ku du joxe doo am dara gis nga li ngay foog ne yaa ngi joxe nga ne am nga gis nga boo du joxe yàlla du la dollil te yàlla dafa mën a nga yàlla moo mandu suñu diggante ñun neen ak ay nit da cee mandu doomu aadama boo ko mënee dimbale ko soo ko mënta dimbale bu ko santage bàyyi ko mu dem wari feneen man damay yaakaar ñii di santage nit pour soobee na mën a fajal seen soxla dañoo yaakaaruñu ne dee am na wala soit amuñu yaay jigéen jurule wala amuñu ay sœur parce que man dama ne képp ku yaakaar ne dee am na yenn yoo xamante ne war nga ko mën a jombal sa bopp dama jàpp ne seen bàmmeel du ñu xelaat bàmmeel dañuy foog ne ñoom julleeg jàpp or rek mooy jaamu yàlla du noonu gis nga nit ki li ngay joxe sa alal loolu la nga ci am gis nga li ngay lekk amoo ci gis nga li ngay génnee di koy jox doomu aadama yi loolu la nga ci am te nit ku ne ñaan nga yàlla sa tëraayi bàmmeel sa ñetti fani bàmmeel ñaan nga yàlla lu baax fekk la fa ak jëf ju baax mais soo nekk ci àdduna bi foog na doo dee yow boo génnee yaa ngi ci xale yi yaa ngi ci mag ñi yaa ngi kalangaatu lijjanti wool boo waxee nga ne yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi julli di xuutul xuut soo say ñett dara di xaatat fu ne nga dugg génn yow xale bu romb nga ne na nga nekk moom nit bu la ñaanee 100 francs nga ne ko defal ma nangam wala dangay gis ñoo xam ne dañuy ñëw rien que loo bëgg ñu joxal la loo bëgg ñu defal la alors que ñu ngi lay gasal noonu dañ lay gasal tey su ma ñëwoon tey am soxla ci benn nit ne ko damaa bëgg nga defal ma lii sama yaay dafa feebar mu jënd ordonnance jox ma sama nii mu jënd jox ma rien que mu ngay gis nga day yàgg rek mais dina génne li yee ci moom li nelaw coom dina ko yee te bu baax tamit santaal lay doon nit ki danga koy def ngir yàlla tax am na ñoo xam dañuy def buñu lay jox sa doo leen gis dangay toog na ñu diw moo la jox nangam
am na ñu baax am na ñu bon am na ñoo xam ne dañuy def ngir yàlla tax am na doo leen sa teg bët macha allah am na mais am na ñoo xam ne baaxuñ guddi baaxuñ bëccëg li ma chaque fois rek ñu bon yi ñooy yàqal ñu baax ñi doomu aadama yëpp yemuñu ñenn ñi ngi def te yàlla rek a tax te kenn du leen dégg si dara kenn du leen gis dara wante ñenn ñi nag moom saa suñuy jógee maanaam ñi ngi leen teg foo xamante ne seen niveau eggu fa muy si la seen responsabilité seen xam-xam seen am-am seen mën-mën parce que yenn niveau yi soo fa eggee moom pour man yenn yu bari war nga ko mën a jombale sa bopp parce que li ñu wax nii rek yàlla mayewul dafa aale donc jàppale ni te yàlla tax lu ëpp solo mais dama yaakaar ne ñii di chantage nit pour soo kaa jàppale est-ce que xalaat nañ ne jigéen na leen jur est-ce que am nañ jabar est-ce que am nañu sër est-ce que xalaat nañ ku ko defoon tey ji seen doom bu jigéen dina leen du leen neex gis nga dem naa émission tourné ju ko ci benn waay ci sama benn xarit ñu dem fa tourné émission naar bi muy liggéeyal Turki la jugee bi mu ñëwee dafa tijji entreprise da mënoon na jël ay mbokkam teg leen fa dafa jël ay doomu sénégalais teg leen fa ñuy liggéey te xamul leen tegul leen sax bët xam nga ko du ko chantage déedéet loolu bu chantage ci dëkk buñ waxoon sa étranger ñoo koy mais duñ ko def doomu réew mi ci boppam ñoom ñoo lay chantage te ñoom dañu mel ni amuñ njaay wala amuñ sœur wala amuñ te nag ñooñu doo laal seen rak non non jamais ba des fois tamit da ngay gis ñoo xam ne tamit dañuy mérito ñu chantage seen i mbokk ndax lan dañuy am àdduna ci biir loo xam ne yow tey jii mën nga cee jàppale sa mbokk ngay jàppale mbokku jàmbur ba sa mbokk boobu day obligé di tàllal loxoom di yalwaan wala mu dem ñu koy santaane boobu de beneen débat la gis su ko defee yow ngay naqalu loolu tey yow nit ñu ngi santaane ba jël ko violé ko ci xale bu ndaw xale mën na nekk ak yaayam amul doole feebar nga nekk xale bu ndaw amoo expérience de vie xalaatoo dara dangay foog na kii boo ko boo ñëwee te ci docteur mu ne la dangay tëdd ba nga santaane fépp la am kër yi docteur yi ak entreprise yi fépp la am sa yaay boo bëggee balaa ma koy faj ba tëdd ak yow dañ may xeme ma tëdd ak yow faj sa yaay nga jaaxle yow xamoo ban mbokk moo war a jënd ordonnance xamoo la te yow mënoo seetaan sa yaay te xale nga xamoo looy la dangay obligé tëdd ak moom li ngay naan rek li ngay xalaat leen la na sama yaay wër te loolu mënu mën na cee jur soxna Ajara lu mën na cee jur mën nga cee ëmb mën nga cee def lu ne jar na daal ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu am leen dimbale ñu amul dem ci hôpital yi jàppale ñu malade yi fa nekk bëri na malade yi fa nekk ñoo xam ne amuñ ordonnance buñ fayee seen doom yee ngi wër di taxawaale pour luñ fayee fajalee seen yaay nañ jàppale nit ñi bu baax a baax xool lu ñuy def daal xam ne yàlla am na te suba tamit am na dëgg la yàlla am na yàlla lu existé la dee am na àdduna yemul fii rek àdduna yemul fii ñu bari dañoo yaakaar ne suñ xasee ba dee rek jeex na wante àdduna yemul fii donc nañu suturaalante jàppalante te yàlla rek a tax nit ki bu lu gëm sa bopp ba nga yaakaar ne rek lépp loo war a mën a jàppale doomu aadama danga ko war a chantage déedéet jàppale te yàlla tax am na te nekk na loo xamante ne lu am solo la wante suñu temps bi nag daf ñoo fay ab sa saalew lay tàggatoo li may tàggatoo daal lenn la mooy nit ñi daal leen xolaat bu baax lu ñuy def ñu jàppale te yàlla tax te xam ne yàlla alalam ji dénkul ko kenn mayut ko kenn da koo dénkaane jox ko pour nga jaamu ci yàlla nag jege na sa tànk wéeru tànk sax mën nga cee jaamu yàlla ña nga dëkkal mën nga cee jaamu yàlla ñu xolaat bu baax a baax lu ñuy def te dindi chantage bu ñuy def nit ñi yàlla chantage wut kenn kon nag doomu aadama amul droit de chantage kenn waaw maa ngi tàggatoo di jégaluwaat bu baax na ci kàddu yi ñu xam ne lépp luñ ci wax rek thème bi moo ko laaj ñu ko waxee rek ñu jéggaluwaat si kàddu bi na wax dafa metti thème bee ko laaj ndax actualité dëkk bi la moo demee noonu am saxul ñàkk saxul yàlla mayewul dafa aale donc nit ki yàlla si lu mu la may ngir yàlla na nga si jàppale sa morom doomu aadama bañ kaa chantage parce que àdduna mooy loo xamante ne bul la day tourné démb romb na tey la tey suba kenn yàlla rek a xam donc nañu rafetal jëf yi rafetal kàddu yi ngir ëllëg su defee nettalin ba mun a rafet ñu amoon kontaan tax bég te jàkkaarloo tey ji seen émission li si biir dañ jox ndig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi yàlla mi am jàmm yàlla nañu yàlla defaral jàmm nekk leen si jàmm